constaté temps yi ci depuis révision électorale yi sur les listes électorales bu mu commencé ba léegi gis nañu ay xale yu jigéen ak xale yu góor ay innocent lañu des primo-votants ñu jël leen di leen dugal ci ay ambulance di leen dugal ci ay charrette jële leen dans la commune de Guédé village, particulièrement dans la zone Djeri, parce qu'on a vu le village de Belel, le village de Nennet et tant d'autres qui détiennent des certificats de résidence. Elle ou il habite dans la commune de Guédé, fa la ñu dëkk fa la ñu juddoo fa la ñu màggee ñu jël leen yóbbu leen Podor defaral leen ay certificat de résidence ñu ne leen il habite là-bas plus de 6 mois. loolu moom ñu ngi koy ñaawlu ñu ngi koy ñaawlu te ñu ngi interpeller le président de la République Macky Sall son excellence na arrêté mbir mi parce que duñ ko nangu dootuñu ko nangu ñun on est de la commune de Guédé Guédé lañu juddoo Guédé lañu cosaanoo Guédé lañu màggee ñu bëgg ñëw yóbbu Podor pour des questions électorales loolu maire bi ñoom la ñuy waxal directement parce que ay certificat de résidence tey gis nañu ñooñu quartier yam lañu dëkk coofi ci boppam lañu dëkk kon ñun moom lañ koy wax parce que moom moo fay maire moom moo fay délivrer ay certificat de résidence en tout cas ñun gis nañ ko ci suñu ay ndaw yor ay certificat de résidence ñii di inscrire ñii di changer liste électorale ñun dootuñu ko nangu commune Guédé nekkul fii pour ku ñëw di ko yóbbu nanguñu ko loolu ñun on est de la commune de Guédé fa la ñu juddoo fa la ñu màggee moom la yem Podor